auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke Cheikh ma Babou barke Cheikh Adama barke Cheikh ma Babou bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar te di leen baalu àq di leen baal àq di leen nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général des mourides di ci teg ndigalal di ci teg nuyoo bi di ko jox sëñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal tey Cheikh Adama Gueye ak sëriñ Souleymane Gueye mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Cheikh ma Babou ak sëriñ Malick Asta mi nga xam ne moo toog jotaayu sëñ Malick Asta ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar te di leen jox siyaar ba gën a màgg di leen xamal ne dañoo jot ndigal tey ci bis bi nga xam ne moom la sëriñ Muntaxa yëkkati woon teg ko ci loxol sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Adama ak sëriñ Souleymane Gueye ak sëriñ Cheikh sëñ Moustapha Gueye mu daara mu njaareem yëkkati nag ndigal li jox leen ko ndigal li moo di bi mu wooyee sikkar Baay Faal yi di leen sikkarloo ci ñaari fan yi di àllarba ak alxames nga xam ne waxtu wa dellusi la ci ëllëg sa àllarba lay tàmbali ba alxamesaat ci waxtu wañ tàmbali woon mu yëkkati kàddu jox ko sëriñ Cheikh Fall Gueye sant ko ndigal ci sikkar boobu nga xam ne dañ ko war a def sikkaru laa te sëñ Muntaxa sant ko Baay Faal yi mu jël teraanga ju rëy jox ko sëriñ Cheikh Fall Gueye ak waa kër Cheikh ma Babou ak waa kër sëriñ Malick Asta xamal leen ne kët Baay Faal yi sikkaru laa bi ñu dañ leen koo jox ñu war koo def teraanga ji nga xam ne moom lañ leen war a terale muy café yéen laa ko séddee cër boobu nag di cër bu rëy boo xam ne ab cër mënu koo féete kaw ba loolu amee sëriñ Cheikh Fall Gueye yëkkati kàddoom tasaare ko ci taalib yi yëpp jël kàddu gi ak ndigal li gannaaw bu mu ko joxee ay doomam ak i rekkam ak ñi nga xam ne ñoom la ko seqal muy sëñ Souleymane Gueye ak sëriñ Malick Asta sëñ Moustapha Gueye daara yëkkatiwaat ndigal li tegaat ko ci ndigalal sëriñ Mbacke Gueye mi nga xam ne moo jiite daayira soppe Cheikh Adama ne leen ni ngeen ko war a taxawoo na ngeen ko ni taxawoo ba mu defee loolu it ñu jël kàddu gi sëriñ Mbacke Gueye jëlaat kàddu gi teg ko ci sama loxo xañ na ma ni moo wax sax waaye nag danaa jéem ngir ndigal la kon bi loolu amee bañ ko tàmbalee ba léegi ñu ngi ciy dox ba bisu tey bii tey nga xam ne bis bi agsi na jot na sëkkitam kon ñu xam ne ndigal li lu ci waay di mën a def ak lu ci waay mën a taxawee na nga góorgóorlu te taxawee ko ci ndax kat dara desatu ci lu dul jëf rek moo fi des fi ne nii ñu góorgóorlu ci loolu bu baax a baax a baax a baax di sant nag sëriñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moo yëkkati kàddu yi jël ndigal li ak liggéey bi teg ko ci loxol daayira bi yaakaar ji mu am ci daayira bi yàlla bu mu tas te lépp loo xam ne yéene na ko ci ba tax ñu jox ñu ko yàlla nañ ko jëfee lu kawe njortam moom mi nga xam ne moo ñu jox ndigal li kon bi loolu jàllee it liggéey bi mi ngi nii lépp mat na jëf rek moo ci des taalibe yi lañ war a def nañ ko sëriñ si liñ war a def nañ ko taalibe yi li ñu war a def nañ ko kon ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te ñaan liggéey bi ñu àggale ko ci niñ ko tàmbalee muy bismillahi rahmaani rahim àggale ko ci àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin bañ tàmbalee liggéey bi ba léegi ak léegi ëpp na une semaine ñoo ngi ciy dox di ci jëf di ci liggéey di ko dox ba egsi wi tey nag la liggéey bi tàmbali ñoo ngi nii li nga xam ne li ci war lépp taalibe yi toppaloo nañ ko indi ko teg ko ci loxoy kilifa yi kon loolu mooy li nga xam ne nii moom lañu sëñ bi santoon ñoo ngi ci tàmbali nag lañ def tey waaye yàlla ñu ko yàlla ak sëriñ Touba àggaleel ci ni ñu ko bëggee ci barke Cheikh Adama ci barke sëñ Cheikh Fall Gueye mi nga xam ne moom la fi yàlla teg mu jiite ci yoonu kër Cheikh Adama